arbitre leena reug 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 ñaan na ngad ko reug reug kor nako deb nako sol mu bañ ndaysan reug reug fel nako mu bañ daw nak mar nako daw dakh ko dakh nako dakh nako pous ko mu daanu waaw reug reug gi nonu arbitre leena plus de 100 kilos Omar Kan di reug reug ndaysan reug reug deb nako sol reug reug deb nako sol rek dama nako sol ñu kor ko ay nako plaqué nako tax ko mu bañ depp nako nax wañ nako dor chuk oh ay rek way ndaysan ay rek way rek ndaysan rek ndaysan waaw rek gi nonu senegal niger par individuel subay ñoo wara finale par équipe wañ nako dal da wor ko ndomba taf nako reug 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 wor nako ndomba buddi nako dor ci souf ndaysan dole doxul jam waw reug reug ngi nonu ci ndaysan senegal togo demi finale ci 120 kilos senegal ak togo Ndaysan jappante nañu reug reug dama nako sol Togo ak Senegal reug reug ci 120 kilos yi rafax nako mu depp reug reug daan nako final plus de 100 kilos individuel reug reug jamlu na loxo bi daam bañ ñi ngi lay waato ñom ñaar Alhaji Malick reug reug ko sekkatal daama ngi dina ko ndank ndank le lañu tamanta baram taggo ñi ngi lay ato ñom ñaar Alhaji Malick ñi ngi lewato dam li tek taw song leug leug paquete nako dan nako du moromam waaw depp nako sol xalab ko depp ko nako demal ñibi ndaysan ay lay la la ndawon nama doole doxul jamm ne nako won nama 1 minute la ko may motax berewuñu ben minute ne nako dama am doole reug reug ak yaqabu adamu Yakubu Adamu rek rek sol nako ay dan nako yombuna bien fait vite fait 4-1 pour le Senegal dole doxul jamm ma ngay dem Alhaji Malick fetel ba mu neex la ko am ndam bakku Yeah.
Yeah.